jaajëfati Xadimu Rassoulul diine jaagi lay bëgge islaamu la jaajëfati Xadimu Rassoulul diine jaagi lay bëgge islaamu la jaajëfati Xadimu Rassoulul diine jaagi lay bëgge islaamu la góor ga dem na loon géej Rassoulullah moo jullil boromam fil bahri la góor ga dem na loon géej Rassoulullah moo jullil boromam fil bahri la soppek boromam borom Ahmadu Mam Jaara Jaaratullah soppeen boromam borom Bayti Laay Ahmadu Mam Jaara Jaaratullah Yàlla ak Yonent gërëm na la maa ahlu Laay Alxuraan gërëm na la Kitaabullah Xaliilu Xabiibu awliya Allah kenn waxul lu gën a wér muridu la xalilu xabibu awliya Allah kenn waxul lu gën a wér muridu la ña koy bëgge ñooy bëgge ginaanu laaye na ko safoy jàkkaarloo jamaanu la ña koy bëgge ñooy bëgge ginaanu laaye ña ko safoy jàkkaarloo jamaanu la Mustafa di sa docteur tabibu laay ak tuba masula fat habibu laay Mustafa di sa docteur tabibu laay ak tuba masula fat habibu laay bindam loxom dada yëngal arsulaay wax na ko ci ay bayit bi isnillah bindam loxom dada yëngal arsulaay wax na ko ci ay bayit bi isnillah isa xatatu tasa arsulaay wasam baxal malaikul ilahi dada waxak ci lu wér wér anil waxi laay abo Cheikh Mustafa Cheikh Fallu laay dada waxak ci lu wér wér anil waxi laay abo Cheikh Mustafa Cheikh Fallu laay abo Cheikh Basiru Cheikh Abdoulaye abo Cheikh Salihu Khalilullah abo Cheikh Basiru Cheikh Abdoulaye abo Cheikh Salihu Khalilullah moo di ka jaara tagal li wajhilaahi bëggeel ko ci la gaare ridwaanullah moo di ka jaara tagal li wajhilaahi bëggeel ko ci la gaare ridwaanullah salli alal Mustafa Rassoulullah bil aali wa sahbi yaa ni'mallah salli alal Mustafa Rassoulullah bil aali wa sahbi yaa ni'mallah salli alal Mustafa Rassoulullah bil aali wa sahbi yaa ni'mallah